bismillaahi rahmaani rahiim barakatul lazil wujuud wal qidam xad wajaba lawlanatul mil qidam barakatul lazil wujuud wal qidam xad wajaba lawlanatul mil qidam subhaana zil baqaa wal muqaadafa maqaadani amnan bilaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النية في تحدث بموضوع واحد الذي يفسد في الدنيا وهو المسيح الدجال المسيح الدجال وهو عين واحد وأذن واحد وأنف واحد وهو نفس الإنسان أي حقيقته كمثل الإنسان وهو فم واحد وفيه لسان ولسان خطيرة المسيح الدجال له جنة وله نار وإذا دخل في ديني سأدخله جنته وإن أكفره سأدخله ناره له حجاب شديد يعذب به كل من كفر إن قام في أقصى المغرب وقال شيئا سمعه من كان أقصى الشرق المسيح الدجال نفس خلقه يظهر كلها بدنيا من قرفه لا يفرقه تنتقل من أقصى المغرب إلى أقصى الشرق بشيء واحد المسيح الدجال يحيي ويميت ويركب الحمار ويقول أن رب العالمين أعوذ بالله من المسيح الدجال والعياذ بالله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi fas yéene dafa gën waxtaan ci benn bunt boo xamante ni ñu ngi koy wax almasiixu dajjaal di bunt bopp war nañ koo mën a def ab leeral ngir ñenn nit ñi nga xam ne ñoo di ay jaam di ay jullit war cee mën a bàyyi xel bu baax ndax waxoon nañ ni mujj jamono du jeex mukk àdduna lu dul dajjaal dafa feeñ ba ñëpp di ko gis boroom xam-xam indi nañ ci ay wute yu baree bari waaye nag du tee kenn koo xamante ni am nga ci ab gis-gis akub leeral nga war cee mën a waxtaan ngir ñu dimbalikoon te ci bu baax a baax ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko misaalee ñu laaj ko dajjaal mi mel daf ni woon wa huwa moom ñel na ko xëy ñun bët waax jun benn lay doon kon masiixu dajjaal bu ne benn bët lay doon jamono toll foo xamante ni tey nga gis jullit boo xamante ni nii maanaam suñu borom dafa waxoon ni kullu nafsin saa'iqatul mawti bakkan du mus dund faw nga mus dee te xanaa lu waay gàtt àll wa lool xam ni bakkan du mus dund na mus dee kon àdduna bi ñu nekk dana am bis boobu dañ fiy génne dem ci beneen dund goo xam ni lu ñu fa liggéey duñu ko fekk kon yàlla jox na la lépp ñaar jox la ñaari bët nga waroon a jël sa benn bët boobu nga xam ni yàlla jox na la ko nga ci xool li nga xamante ni moom la yàlla gërëm àdduna toll foo xam ne tey waxu woon na xëy nun bët waaxi jun benn àdduna toll foo xam ne tey da nga gis jullit boo xam ni day taxaw ci benn barab fanaan fa taxaw di xool loo xamante ni yàlla gërëm ko bët set moo waral nga xamante ni tey nga xam ni da nga gis benn jullit boo xamante ni dina taxaw ci benn barab boo xamante ni mu ngi fay xool loo xam lu ko jariñu dara lay doon wax waxee nit bët waaxi jun benn mooy jullit ba nga xamante ni waroon naa mën a gend ko di xool loo xamante ni lu koy jariñ lay doon ëllëg yowmal xiyaam léegi nag bët bi war na xool arxulaan ngir jàng ko mën koo jariñ dara amatul léegi bët bi nga xam daa war na xool gend ko mag ñu baax ñi dem ci ñoom ñu dimbale ko ci diine amatul léegi ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci àdduna léegi bët bi ñu yor mooy bët bi nga xam ne saa yu ñu xëy rek lu defar seen àdduna lay xool la ñuy xool xoolatuñu leen loo xam ne nii rek lu leen jaay way xam lay doon loolu mooy waxee noonu bët waaxi jun benn mooy nit ki nga xamante ne nii fàtte ne sax ni war naa xool lu ko jariñ yomal xiyaam li muy xool daal mooy li xew ci àdduna léegi nga xamante ni boo duggee ci suñu kër yi nga xam ne léegi barab yi nga xam ni ci la ñuy seetaan lu mel ni télévision yooyu ñuy xool suñu kër yi soo fa taxawee di xool dafa gis leen lu yàlla gërëm lépp àdduna lay doon rek ana bët bi nga xam ne moo war na xool li nga xam ne moo koy jaay ëllëg yomal xiyaam fat nañ boobu bët kon mooy benn bët bi nga xam ne mooy dox mooy bi nga xam ne mooy xool àdduna rek loolu moom waxu baax benn lay doon kon nga bàyyi xel lu baax ne bis dina ñëw ñu jëlal ci àdduna yu bala beneen dund goo xam ne da nga fa war a jëriñoo dara te lépp loo xam ne liggéeyoo ko fii ci àdduna doo ko fekk yomal xiyaam kon war ngaa xool sa bët bi loo xamante ni ëllëg yomal xiyaam lay jëriñ lay doon waaye léegi amatul léegi benn bët rek ñëpp àdduna lañuy xool rek mu ne wa us nun nopp waaxi jun benn soo duggee ci kër yi tey la ci ëpp li ñuy déglu tey lu yéeme lay doon doo fekk genn tey mu déglu loo xam lu koy jariñ la doon ëllëg yomal xiyaam soo duggee ci kër yi yoor bi soo dégloo waxukaay ya fay wax doo ca dégg lenn lu yàlla gërëm lépp lu àdduna lay doon rek doomu aadama yi dem ba déglootuñu alxuraan déglootuñu ay xasida déglootuñu xaddiis déglootuñu dara lépp rek àdduna lay doon waxtu nopp wax jun benn rek
was nu nopp waahidun benn mooy jëmm ji nga xamante ne nii fàtt na sax lu war naa déglu ko jëriñ yomal xiyaam déedéet amatul léegi soo duggee ci jigéen ñi barab yi ñuy toggee seen i añ lu ñuy déglu mbiru àdduna rek soo xoolee oto bay daw 190 safar ba koy dawal lu muy déglu mbiru àdduna rek soo xoolee tey lépp loo xamante ñu ngi koy yëngu sax boo ko xoolee mbiru àdduna lay déglu amatul kenn du déglu lu jëm fa yoonu yàlla imaam yaa ngi waxtaan borom xam-xam yaa ngi xadis ñu ngi waaraate ci waxtu wu nekk waaye foo dugg tey ji waxukaay boobu sax boo ko fekkee muy wax ko diir dañ koy àndale déglu mbiru àdduna loolu mooy usnu nopp waahidun benn mu dem ba ñëpp xaaj wàcc lépp li nga xam ne daal loolu doon jëriñ yomal xiyaam lay doon lépp di déglu àdduna rek bu la di deewaar sax di la wax lu jëm ci yoonu yàlla nga ne ko bul ñu xaali wala bu ñu sonal kat ñu deewaguñu fàtte nga ne war ngaa déglu loo xam daf lay jëriñ mu dem ba wax lu jëm ci yoonu yàlla sax daf lay fitnaal daf lay sonal bu ko kenn wax la ko soo daal mbiru àdduna rek nga bëgg di déglu ci nga bëgg a nekk ci nga bëgg a jàpp ba yomal xiyaam rek kon loo fay fekk yàlla nañu ci yàlla musal mu loolu mooy wa usnu nopp waahidun benn wa an fun bakkan waahidun benn mooy ki nga xam ne ni bakkanam bii du génne ko daal lu neex yàlla mooy jëmm ji nga xam ni lépp loo xamante ni lu war a neex la lu jëm ci yoon yàlla rek moom bakkanam bëggatul loolu léegi bakkanam daal mu ngi ci mbiri àdduna moom lay gendeku moom lay xeñtu moo ko neex moom rek lay toppul lenn lu jëm ci yoon yàlla mu ni looloo waral nga xam ni da nga gis barab yi fowukaay yi fa la ñuy jooyee fa la ñuy yëge seen bakkan seen bànneex fa la ñuy yëge seen xol fa lay dunde ndax loolu rek la seen bakkan jublu léegi ana bakkan bi nga xam ne moo war na jooy ci bu dee jàng xasida yi néew naa gis léegi ana bakkat bi nga xam ne danga war a jàng alxuraan ba yàgg xolam tooy mu jooy néew naa gis léegi ana bakkat bi nga xam ne danga war a di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba xolam tooy mu jooy néew naa gis léegi waaye boo dee ci barab yooyu nga xam ne fa la ñuy foye fa la ñuy jooye fa la ñuy daanoo loolu mooy loolu mooy an fun bakkan waahidun benn nga xam ne lépp loo xam ne yàlla digaloon na la ko rek moo doon laa neex sa bakkan bi rek loolu neexatu la léegi leel neex rek mooy sa bakkan àdduna rek nga xam ne dem na ci ba nga xam ne sax da ngay am borom kër gi day am soxnaam muy soxna soo xamante ni nii rafet lool mel na mu war a mel waaye mu ne ci kër gi ak koo xamante ni bon la ci kër gi moom dafay liggéey sax mooy ànd ak moom ko gën a ànd ak soxnaam li waral loolu mooy bakkan ba moo dee bakkan ba moo dee li neex yàlla mënu caa dem nga xam ni soxna si nga xam ni borom këram fu mu toll mu ngi koy jox la mu am nga xam ni lu mu liggéey jox ko gëm ko lool teg ko foo xam tegu fa kenn waaye soxna si mu dem jaxasoo kenn ku dul borom këram moo gën muy jaxasoo borom këram ndax bakkan ba dafa dee léegi bakkanam àdduna rek la desee loolu mooy an fun bakkan waahidun benn nga xam ne lépp loo xam ne yàlla digaloon na la ko waroon caa dox mu waroon laa nekk loo xam ne mu waroon dimbal daal loolu daal fi mu toll moom nekkutu sam xel ndax sa bakkan bi dee na ba li nga xam ne moom la yëg mooy bakkan bi nga xam ne mooy dund ci àdduna rek wala bi yàlla ci yàlla musal loolu mooy wa asnu bakkan waahidun benn mu ne waaye waxuwa nafsun insaan dafa mel ni nag léegi masiixu dajjal boo koy xool dafa mel ni jëmu doomu aadama lay doon ay xaqiqatuhu dëgg-dëggam nag tamisul insaan nag dafa mel ni nag almasiixu dajjal boo ko dee wër seet ko ci doomu aadama yi ndax loo ñel na ko fam mun gémmiñ waahidun benn gémmiñ lay am de wa fii mu nekk ci gémmiñ ko lisaanu lammiñ waaye wa lisaanu xatiratu lammiñ boobu lu danger lay doon waaw am na ñoo xam ne tey saa yu seen kàddu jóge seen intérêt moo tax duñu wax mukk ngir yàlla saa yu ñu waxee rek intérêt moo leen yëkkati waaye duñu wax mukk ngir yàlla moom su seen gémmiñ bi ubbeekoo rek seen intérêt mooy tax waaye waxuñu mukk ngir yàlla moo tax mu ne wax boobu ne la famul gémmiñ waahidun benn wa fii mu nekk ci gémmiñ boo ko lisaanu lammiñ wa lisaanu lammiñ xatiratu lu danger la lammiñ dafa danger mu ne mooy ki nga xam ne tey wax na ci lammiñ woowee loo xam ne dalu ci dëgg mbiri àdduna rek ci lay wax ci lay génn ko nàmmam xelam ba ku ko dégg topp ko mbooloo lay am boo xam dañ koy topp te dantu ci yàlla lépp àdduna lay doon ñu topp ko ànd ak moom gëm ko nga xam ne lu mu wax moom la ñuy déglu fu mu war a ñu fekk ko fa mu fexe ba yow leen ci làmmiñam woowee nga xam ne làmmiñu àdduna dong la waxu leen yàlla nee na waxu leen yonent bi nee na te àdduna dong lay doon mu ne loolu mooy wa fiihi lisaanun mooy làmmiñam woowee wa xatiratun lu danger la danger boobu ci lay fexe ba yow ci jaam ñi fexe ba ñu topp ko nga xam ne lu mu wax ñu topp ko lu mu wóote ñu gindi ko ànd ak moom fu mu wóote ñu fekk ko fa barab bu mu nekk ñu fees fa dell du mu topp di wax loo xam ne mbiru àdduna dong lay doon du dara loo xam ne yàlla gërëm la yonent bi gërëm lay doon mu loolu mooy lisaanu xatiratun dem na ci ba nga xam ni kilifa diine goo xam ni fekk nga nit maanaam ci biir diine fenn ko ca loo xam ne nii dara du ca dëgg ngir jàpp ko otage mu gëm la loolu itam day dugg ci lamiñ xatirat boobu nga lay doon ndax diine kenn du ci fen kon soo fenee ci diine ba nit ñi gëm la topp la te li nga wax dara du ci dëgg ne la woon ni lamiñ boobu nga taxawee almasiixu dajjal ngay doon moo tax mu ne lamiñ boobu dafa danger lamiñ boobu dafa danger dem na ba ci tey nga mel ni sëriñ bi feeñu na ma wax na ma nangam ak nangam man de sëriñ bi nee na ma nii wala sëriñ bi nee na ma nangam nit ñi màbbu topp la gëm la te li nga wax yow mi ko wax xam nga de li nga wax dara du ci dëgg lamiñ boobu nga dugg de lamiñ dajjal ngay bokk de yàlla nañu ci yàlla musal kon daal ñu ngi ñaan yàlla suñu borom moom mi nga xam ni moom mooy dimbale ab jaam lépp loo xamante ni maanaam lu jub lay doon yàlla nañu jubal te lépp képp koo xamante ni sam xel nekkoon na ci lii ñu waxtaane bu ko def te boo ko defee na nga tuub dellu ci yàlla te xam li nga def dara la ci bëgg ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal na ko bu yàgg bi dañoo jamono kon nañ ci mu tuub baax a baax moo tax mu nag ne su dajjal moomu nag day am àjjanaam léegi nag waaw léegi su fekkente ni soo wootee ñu fekk si la soo waxee ñu déglu la foo ne ñu fekk la fa soo nee billet 200 000 ñu jënd boo nee billet 100 000 ñu jënd
boo ne bii 1 million jënd la ko jaay da nga am sa àjjana kay faw nga am àjjana da nga yaa am àjjana àdduna moo tax loolu ne ko jantu àjjanaam da nga am àjjana àdduna moo tax nga faw nga am àjjana joo ni àdduna lay doon ku la topp nag nga doojee waaye képp koo xamante ni topp na la ci loolee ne la wóor ni yow mi mu topp ak yow mi ko topp yëpp yéen a nga ca lu ngeen xamante ne ni jar na ngeen tuub ko ngeen dellu ci yàlla seen borom te xam ni àdduna lu fi nekk day jeex faw ñu dellu ci yàlla suñu borom te dellu ko ñu war dellu ci yàlla suñu borom lu liggéeyul fii duñu ko fekk foofa kon yàlla nañu yàlla tàbbal ci yërmandeem moom mi nga xam ne borom yërmande ci musal nu ci li nga xam ne seen lam yi dafa dangereux ci la ñuy yeew doomu aadama yi te daldu ci yoon yàlla nit ñi gindee ko waat bu baax a baax delluwaat suñu borom bu baax a baax te xam ne lépp lu nit diwoo lu dul jaaru yàlla ne la wóor ni mu ngi la ciy dugal ci loo xamante ni nii ëllëgal xiyaam di nga ko rëcc moom tam mu rëcc ko kon yàlla nañu yàlla musal te defal ñu dégg ak topp ci première buntu bi nga xam ne ñu ngi koy waxtaan ak yéen muy buntu masiixu dajjal ñu fas yéene ci ànd ak yéen ci waxtu wu nekk di ci jéem a leeral li nga xamante ni comme tulaay kàttan rek ci la ñu xam ci ak mbaax ak njub ngir képp koo xam ne ñu déglu ñu fas yéene ànd ci rek ngir ñu dimbalante bu baax a baax kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi jégalu